mbokki Sénégal déglu leen le 21 janvier ñu dem arène nationale ànd ci ak Bawol production Assane Ndiaye andil ñu 5 grands combats yu doy waar yaakaar naa ni min ngeen loolu ak Bawol production ay ndaanaan lañu grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang deuxième édition drapeau maître Pape Sène avocat à la cour président du comité sénégalais des droits de l'homme mbokk yi Assane Ndiaye yemul foofu Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal du koy boole ak Maurice Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songane Gueye Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé ak yeneen 5 combats préliminaires yu nar a neex lool Bawol production ni mbokk yi du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma ETDR établissement Touba Darou Rahman Huile Jador Boisson King Harmonia kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daatu Moussa Chidaat Seydou Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko tey nag ñu ngi fii si Ouest Foire ñëw si ki nga xamante ne mooy Mouhamed Ali Ndiaye ku ne nag Mouhamed Ali Ndiaye nekk koo xamante ni coach la mais coach la boo xamante ni tout ce qui est boxe wala tout ce qui est sport. waaw sport waaw en grosso modo. ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat Lac Rose ak Fils de Balla ndax gis nañu Lac Rose Mouhamed Ali Ndiaye moo ko doon coaché ba ni mu bëree ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi coach wala père maa ngi ziar. ma fi ñu ngi lay nuyu di la ziar et puis di la dalal et puis di la wax ni bienvenue à Ouest Foire yàlla def na ñun fii la ñuy yeewoo te et puis amuñu fa dul Ouest Foire et vraiment di sant yàlla bu baax wolof ne lu dul jàmm kon te fii yàlla dafa am jàmm te secteur bi ñu nekk nag yàlla def na ñoom ñëpp ñu jël seen kàddu jox ma ko donc moo tax boo gisee ñun suñu secteur ute naa yeneen parce que lu jëm ci sécurité éclairage macha allah yàlla def nag ñu am un délégué Moustapha waaju efficace nag délégué boo xam ne vraiment mat na li mu doon en fait parce que lépp lu yitteel Ouest Foire rek yitteel na ko ki nga xamante ni nag moom mooy porte parole parce que dañu am fii benn collectif boo xam ne ñu naan ko ànd seetal Ouest Foire am koo xamante ni tey moom la ñu délégué lépp lu jëm ci rek parole ak administration yu jëpp muy siiti vraiment nekk xale bu ndaw nag macha allah nekk nit koo xamante ni ku efficace du tay du sonn kon nag yàlla defal ñu jàmm ba nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi toppatoo Ouest Foire di remercier notre maire Seydina Issa Laye parce que temps yi mi ngi doxal parce que gis ngeen temps yi désencombrement yi nga xamante ni am na Ouest Foire ñu koy def di déguerpir yenn endroit yoo xam ne nag waruñu fi nekk loolu nag la ñuy xaar ci moom lu mu ñu promettre la woon avant ñu koy fal donc mi ngi ci li ñu koy xaar rek mooy que ni rek dañu bëgg rek mu gën a yokk liggéey bi te xam ni ñun Ouest Foire on a besoin de ces genres de choses parce que dañu soxla sécurité ak endroit boo xamante ni boo ñëwee ci kanamu Ouest Foire mën a am foo toog foo féexloo toog nit ñi mën a dem ci jàmm ak salaam am la sécurité moom la ñuy laaj partout te comme nag suñu maire bi mi ngi yëngu ci loolu dañ koy jaajëfal di ñaan rek bëgg nañ mu gën a yokk liggéey bi. et vraiment kontaan aussi ci seen teewaay Fatma bienvenue à la Ouest Foire. kàddu yi am na solo ndax dëgg yàlla nag am na foo xamante ne boo fa dëkkee da ngay wut ñoo xamante ni peut-être du sax association da ngay boole ak ñoom ndax kaay neen li ñoo fait la force. waaw mbooloo mooy doole te tamit dafa am loo xam ni dafa am solo mooy ñu naan dëkkandoo jàmm ci gën nit da ngay fonk sa ay dëkkandoo parce que dëkkandoo dina la mënal loo xam ne sax ñi la ko mënal ba ñi nga bokk ak ndey ak baay mënal luñu la loolu. man damaa nekk koo xam ne li tax ma gën a fonk dëkkandoo ci loolu lañ ma yar parce que ma yaay dafa mës a fonk dëkkandoo te bi ñuy dëkk fii ça veut dire que ni fii dara mu chantier la maire bi donte moom rek moom moo fi nekkoon ak ma sœur mais chantier yi fi doon nekk doon liggéey yëpp sama yaay moo leen doon tibbal di leen may añ pour wax la ni mu fonke woon ay dëkkandoom donc fii dafa rafet yàlla def nag ñu am fi kilifa boo xamante ni macha allah Thierno Seydou Nourou Tall mi ngi dëkk fii rek ci angle bi moom ngay gis moo dëkk fii nekk kilifa boo xamante ni wax dëgg yàlla macha allah yokk xar mi karaw ça veut dire que ni koñ bi lépp loo xam ne rek lu fiy jëm la lu nit soxla ni quoi que ce soit mu taxaw
bokk na ñi nga xamante ni tey ñoo sañ ci Ouest Foire ak maire Niama mi nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool fii wax dëgg yàlla ñu am ñaari mag ñoo xam ne daal seen taxawaay dafa rafet ci ñun ci suñu quartier bi te nee nañu ay nit bu ñu amee ay kilifa lu ñuy def dafay rafet te yàlla defal nañu ñaari kilifa yooyu Thierno Seydou Nourou Tall ak maire Nianga jon ak jàmm ak salaam rek la ñuy dégg. macha allah tey mbokk internautes yi ñu dalal Mouhamed Aly Ndiaye borom ça bouge pas mais ça bouge pas lan la. xam nga la définition de ça bouge pas toujours dama koy wax mooy que ni la famille kenn mënu koo yëngal kenn mënu koo dindi bu ngeen tàggoo woon sax kenn mënu ko dindi parce que deret lu bokk la te lépp loo xamante ne dañoo gis mu booloo loolu dëgg la loolu mooy la définition de ça bouge pas day nit tamit bu ngeen nekkee leen ne ça bouge pas parce que loolu dëgg la donc nag c'est un slogan boo xamante ni peut-être que ñu bëri ñu comprendre mais bu ñu wax ni ça bouge pas rek c'est parce que c'est la vérité. d'accord Mouhamed Aly Ndiaye borom France ak làmb dañuy gis ni làmb dafa am ñoo xamante ni léegi dañ leen a tuddee ñii ay coach làmb lañ par rapport ndax sport boo koy def da ngay pratiquer lépp mais précisément làmb bi dem nañ ba benn instant boo xamante ni sax soo dem Mouhamed Aly Ndiaye ñu ne sax karatéka la ndax dégg nañ sax gars yi di leen sànni xeer. bon xam nga ñàkk xam li mu waral dafa bëri xam nga man je suis très sociable te awma problème foo ma fekk dinaa kaf nit ñi foo ree échanger ce qui est tout à fait normal mais yàgg naa nekk sportif pour wax la ni nit ñi nañu delleen si xel que ni man li may def du lu ñuy naatable ci àdduna yàlla def na waagu ñaay laa juddoo màggee ñaari tali dëkkoon fii koñu ngelaw koñu Africa tu vois à l'époque où que nga xamante ni ñaari tali ak ngelaw xam nga ñëpp xam nañu rivalité bi am entre ñaari tali ak ngelaw du ñu laale ñaari équipe yooyu pour wax la ni bu hivernal musaana jot damay entraîner ak ñii di entraîner ak ñii malgré que ñoom xam nañ ni tey ñaari tali moo doon sama équipe malgré que ngelaw laa dëkk mais ñu respecté la mais par contre xooluñu woon loolu li ñu doon xool mooy le aspect sportif parce que xam nañ ni ils ont besoin de moi parce que j'étais jeune et puis bi may nekk jeune physiquement amul benn sportif boo xam ne tey yem nga ma fii ci capacité physique donc dama daan ànd ak ñoom di liggéey ñuy profiter pour te dire que ni ci samay possibilité ak capacité yi nga xamante ni physique woon amoon naa ko pour te dire que ne di xëcc seen joueurs yi donc pour te dire que ni xam nga tey nag dafa neex parce que peut-être ku jóg rek ne man coach la def na lii mais ñun suñu wax bariwul mais yàgg nañ def sport boo demee ñaari tali rek nga laaj leen Mamadou Ali ñoom xam nañ bu baax man may kan parce que fa laa màggee fa laa yaroo nekk fa sportif bu doomu aadama yi ñëpp respecté parce que kenn mësuma gis ci naka sudul noonu à part le sport parce que bi ma ci tolloo du woon lu may café du woon lu may foowee du woon lu may réeree raison pour laquelle que ni adversaire bu mu mës a am ils ont de très sérieux problèmes parce que leur problème c'était comment résoudre Mamadou Ali ce qu'ils n'ont jamais réussi ce n'était rien d'autre nag derrière liggéey la rek bu ma doon def nit ñi gis ko ci man pour te dire que nag ma koy partager ak ñi nga xamante ni nag tey jii xam naa ni ñii bëgg nañ dara et c'est comme ça la lutte nag comme je t'ai dit rek tey yàlla def Moustapha Gueye nekk sama xarit nekk sama doomu ndey yàgg ñu bokk carrière Aïssatou Diop donc pour te dire que ni doon daje ci ay parcours sportif le matin surtout sport le matin ñu koy def bëriwul mais Moustapha Gueye chaque 6 heures du matin wala 5 heures et demie dañuy daje corniche wala fii ci Blaise Diagne bi ñu ànd bokk car parcours di daw c'est notre connaissance foofu la commencé tous les dimanches matin Yamoussoukro fii ci Fass dafa amoon benn saalu quartier bu nekkoon foofu ñoom saalu ñoom Sensei Maysa Dia à côté dafa amoon des boxeurs yu fay nekk Moustapha Gueye tous les dimanches matin foofu la daan ñëw pour te dire que ni di boxe di sol gant di dóoranteeg ñun à côté aussi ñu nekk nag à côté aussi pour te dire que ni di xeex pour te dire que ni on a cheminé ensemble yàlla def aussi ñu nekk ay xarit depuis boobu léegi ñu xarit yoo xam ne on se respecte yàlla def nag ñuy ànd boobu léegi dara ñaawul après même une carrière sportive pour te dire que ni ñuy ànd def ci lu bëri tey bu ma duggee ci làmb sax di ci wax yàlla ak Moustapha Gueye la tey bu xel yi dellu siwaatee tuuti damay naan tey dañu nekkoon ci situation boo xam ne tey Lac Rose fa la Moustapha Gueye nekkoon à l'époque bi nga xam ne tey looloo mu dugal réellement ci entraînement mooy Moustapha Gueye jamono bi mu toogee ba nga xamante ni tey toogoon na ba pour moom bàyyi làmb moo gënoon sax dem bëri ji
nekk France yàgg fa ñu ñëw indil ko avance pour Khadim Ndiaye parce que Khadim Ndiaye jamono jooju nag la ñuy wax Khadim Ndiaye terrible ñu naan ko le boucher de l'arène bi ñu ko indilee avance Tafa jëlu ko ne nag sincèrement man je ne pense plus que je suis capable de devenir quelqu'un ou d'affronter ay ñoom Khadim Ndiaye ñuy suñu jabar ju baax ji Jaraaf Ndiaye moom it boo fekk ne jamono jooju mi ngi Paris mu woo ma ne ma yow dégg nga sa waa ji lu mu def ma ne ko lu mu def mu ne ma kii de dañ koy indil avance ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma ñëw gis ko ak Madiagne Diagne bi nekk Espagne ñu ngi koy nuyu aussi de passage ma ne ko waa Camp yow loo xewle depuis kañ fan nga da nga yaakaar ne yow fi mu toll nii da nga bari ci làmb mu ne ma non Champions fii ma ne ko non ma ne ko léegi on va signer un pacte boobu mooy contrat bi nga xam ne tey signé na ko ak Lac Rose ma ne ko on va faire quelque chose ma ne ko man dinaa la jàppale te dinaa la teg ci loxo yoo xamante ni tey ma ne ko d'ici un mois on va voir de quoi est-ce que tu seras capable yàlla def ma jël ko teg ko ci ay loxo ñu commencé liggéey vraiment bi ñu dawalee un mois moom ci boppam dafa kontaan ne ma Camp là je sens que je vais être bien ñu def fa 2 mois et demi boobu Mbaye Guèye yàlla na ko yàlla yërëm bi Moustapha Guèye bëgg a toogee fii sax entraîner il était pas d'accord mais bi mu waxee ak man ma ne ko Mbaye Guèye mun naa ma ne ko commentaire bi du bëri man li ma la mën a gaaral rek peut-être que ni tey li ma bëgg rek mooy nga toog nga seetaan Moustapha Guèye bu nee salaamaaleykum Dakar man xam naa ne di nga yëkkat sa téléphone di nga ma woo te boo ma woowee li ngay wax di nga ko xam te vraiment bi Moustapha Guèye préparé woo ba ñëw Mbaye Guèye yëkkat sama téléphone moo ne ma ah vraiment petit frère kontaan naa parce que vraiment préparation bi Moustapha Guèye am ni mosu koo am ci bi Moustapha Guèye te gis nga combat ak Khadim Ndiaye baat ak tontu la du dëgg loolu nag moo ma dugal ci préparer mbër et puis yàlla def na nag Yékini nekkoon sama xarit sama frère koo xam ne tey ñoo daan nekk tout le temps la majeure partie sax des fois bu ma daan ñëw Dakar bu may nekk li ci ëpp mag moom ñoo doon nekk des fois sax mën naa am sama appartement sax pour te dire que ni mag moom ñooy fanaan pour te dire que ni ànd di xëy le matin di dem entraîner ji ñëwaat pour te dire que ni rek profiter de l'expérience topp ko ma ne ko nag mu ne ma père dama bëgg a tukki ma ne ko balaa ñuy def loolu nañu bàyyi ba le jour bi nga xamante ni tu auras un grand combat mais ma ne ko à partir de là-bas ma indi la France nga préparé wu donc c'est ce mot boobu nag c'est parti à partir de nag son deuxième combat contre Bombardier bi ñuy jëlee avance bi pour bëreeg Bombardier ñaa bu Shell maa ngi koy nuyu parce que combat boobu avant ñuy jël combat bi ñaa daf ma woo mu ne ma mais Mamadou Ali mu ne ma naam mu ne ma man de dañ ma woo léegi diñ ma wax avance su Bombardier ma jël ko ma ne ko bien sûr jëlal mu ne ma noo gis nga ba ma ne ko jëlal ma ne ko li mën a garanti mooy Yékini dina ñëw Paris mais bu ñibbisiwaatee ma ne ko tu diras autre chose yàlla def Yékini ñëw Paris vraiment ma teg ko ci ay loxo maa ngi nuyu Biram Diop bu baax nekk aussi sama xarit sama njaatige koo xam ne tey bi ma ñëwee France aussi moo ma dalal parce que liggéey bi ma doon def lu ci bëri ci loxoom la jaar fi mu doon liggéey vraiment yaatal ma et puis wan ma yoon bi nekk aussi un très grand sportif tey mooy ki nga xamante ni tey moom mooy yoraloon Moustapha Guèye en même temps yoral ma Yékini et puis Souleymane Mbaye bi ñëpp xam qui était aussi l'ancien champion du monde nekkoon sama xarit ñu doon entraîner ensemble pour te dire que ni wàllu boxe bi pour te dire que ni lu mu doon confier Souleymane Mbaye la avec un autre malien boo xam ne aussi sama boy la woon ñu naan ko Sako un vrai poids lourd boo xam ni moo ñu doon dimbali ci mise de gants yi ak ñoom donc pour te dire que ni c'est pas aujourd'hui du woon loo xam ne sax dañuy toog xëy na di wax mais dañ ko doon def c'est parce qu'on avait envie de le faire et puis on avait envie de t'aider donc et puis dem nañu ba nga xamante ni nag tey je pense que ni bu ñuy wax sport wala ñuy wax làmb bu ñu soxla performance lu ñuy wax mooy Modou Ali parce que du lu ñuy caaxaane en fait tey peut-être des fois ñu bëri dañuy yaakaar ni dañuy wax parce que dañu far dañuy wax wala pour faire plaisir bu ñuy waxee dara rek c'est vérifié c'est une réalité qui est là keroog bi ma wootee ci bi ñu ñoom Lamine wooyee ñuy plateau Lamine Golo maa ngi koy nuyu de passage parce que bi mu génnee ne Fils de Balla moo mën moo ëpp doole moo dàq bëre te liy xew ci làmb ji moo koy def ma ne ko c'est bien mais le 14 dama leen di jox rendez-vous le 14 Fils de Lac Rose moom moo koy teree neex jour boobu. te dafa mel ni kon Lamine Golo moo dugaloon ci combat Lac Rose. non xam nga lu ma dugal ci combat Lac Rose nee naa leen sama fils la yàlla da ko def Lac Rose depuis très longtemps Lac Rose fu ma gis face
mi ngi sama wet. Lac Rose boo ko daan dégg mu ñëw France ci man la nekkul feneen. c'est le seul lutteur boo xam ne tey bu ñëwee France du wuti appartement sama kër lay nekk fa lay fanaan fa lay yeewoo kon xam nga ni kooku du nitu kese ci man te vraiment au départ c'était même pas Lac Rose c'était bi ma paree ci Lac de Guiers 2 c'était Serigne Ndiaye 2 parce que Moustapha Gueye da doon xaar ma pare ci Lac de Guiers après ñu entamé la préparation avec Serigne Ndiaye. Comme on dit en piètre bi ñu ñëwee premier jour entraînement bi nag bi ñu ñëwee ma xool Serigne Ndiaye en même temps Lac Rose bi mu accès bi ma gisee dafa tiit ni ma père nag man sama xel dal na mu ne ma man su ma la gisee d'abord sama fit bi day rëcc te deux lu ma doon def benn dinaa ko def ñaar ma ne ko tu as du pain sur la planche ma ne ko nag affaire bi nag liggéey la de doo ay caaxaan. Donc c'est parti de là ma ne ko nag c'est très bien parce que ça va être un pierre deux coups Serigne Ndiaye Lac Rose ne ñoom ñaar nag la ñu ànd boole liggéey bi mu nekk benn ñuy liggéey kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar profite de l'autre pour que tey niveau bi ñu am nii ñu mun ko am. Serigne Ndiaye 2 sa préparation il était bien dem na defi son hivernalam bi mu ñëwaatee mais sauf que ma ñëwee gis Serigne Ndiaye muy yëngu tout de suite dama ne attention y a un problème parce que poids bii Serigne Ndiaye yor c'est pas bon. wax Kati Diop pourquoi wax Moustapha Gueye pourquoi on a discuté ma xamal leen ni lii baaxul malgré que ni buy bëri dafa gaaw mais baaxul ci moom donc tey jii nag dinañu liggéey ci programme boo xam ne nag il va perdre du poids naturellement c'est ce qu'on a fait on a programmé des séances d'entraînement tey coach parce que on a eu un coach bu bien d'ailleurs dama fàtte turam coach je m'excuse non du soosé c'est un professeur en éducateur physique mi ngi nekk olympique c'est un jeune courageux et dynamique pour te dire que ni mën na li muy def ko en fait du dëgg donc on avait calé un programme boo xam ni tous les 6 heures du matin pour te dire que ni dañ doon liggéey ak moom le matin 11 heures ASFA avec Serigne Ndiaye le soir à l'écurie donc pour te dire que ni nag noonu lañ ko jàpp woon liggéey de même que Lac Rose pour te dire que ni nag liggéey boobu comme li may wax rek c'est que naturellement li ñu bëgg dinañ ko am parce que ci système bi ñu leen di teg dinañu liggéey dinañu noppali ko par force parce que li ci gënoon a am solo surtout c'est la récupération te xale yi tey yii la récupération il faut que mu nekk loo xam te ni dafay ñëw par force nga bëgg ko nga ñàkk ko bëgg da nga koy def ça veut dire que ni bu ñu paree entraînement mënatoo am beneen njëriñ defi leneen wala dem defi leneen li ngay def mooy que ni dem tëddi nelaw parce que xam nga ni tey jii c'est ce dont ce que tu as besoin et vraiment xale yi aussi tegoo ko macha allah comme tu dis l'union fait la force te tey lii am nii ce n'est rien d'autre que un travail d'équipe. muy fils de Balla Lac Rose. waaw un travail ak même Serigne Ndiaye c'est un travail d'équipe boo xoolee tey Serigne Ndiaye 2 ak Lac Rose dañu dundalaat Fass tey dañu def loo xamante ne lu gëjoon am Fass mooy dañu indiwaat waa Fass. waaw du waxuma sax côté exploit mais le fait juste rek d'être régulier aux entraînements de venir tous les jours de s'entraîner devant les gens nit ñi di leen gis ñuy entraîner ci ay difficultés dem ba nga xam ne gis nañ xam nañ ni tey seen mbër pare na tey da ngay dem ba Fass ba doon ñëw entraînement ay ñoo xamante ni gëj la doon gis ci làmb sax dañ doon ñëw di seetaan si di encourager boy yi. vraiment ba vraiment c'était quelque chose muy loo xamante ni aussi dañ koy rafetlu pour wax la ni un grand félicitation à Kati Diop macha allah fa mu ne woon jóge fa tey mag la mais teewul bàyyeegu ko xale yi parce que Kati boo ko fekkee sax aux entraînements ni muy expliquer les mouvements dafay sax bëre gars yi di jàppale teg ñu naan waay yow kii ndekete pas bii ndekete ñun defoon nañu dafay lal ci stock mais teewul il est toujours en mouvement ce qui est très bien Socé moom kenn waxatu ko parce que Socé moom c'est un soldat disponible vraiment bëgg xale yi aussi am xam-xam bu wér nag boo xamante ni tey la mu doon mat na ko du dëgg ànd ak xale yi di leen accompagner Moustapha Gueye le tigre de Fass n'en parlons pas gis nga Moustapha Gueye malgré que ses activités dafa jël lépp ne là vraiment comme tey Fass dafa ma soxla xale yi dañ ma soxla léegi je mets mes habitudes de côté je mets mes affaires de côté pour ñëw taxawu xale yi pour te dire que ni tey régulier aux entraînements tous les jours il est là ñëw toog jàppale boy yi et nag aussi du ñu fàtte aussi coach Alouche
parce que coach Alouche le français sénégalais yàlla def na ko muy nit ku baax vraiment ñëw aussi ànd ak ñun ci préparation bi pour te dire que ni on a couplé sur la préparation pour te dire que ni sur les stratégies de combat ak sur la préparation même côté xeex bi man ak moom vraiment ñu def une travail d'équipe boo xamante ni vraiment c'était bénéfique pour les gosses. Et pour wax la ni nag xale yi li nga xamante ni tey dañ leen koy wax li nga xam ne mooy motiver mag ñi pour ñu ñëw jàppale leen wala dugal seen loxo ci dara ci ñoom la nekk mooy que ni rek correct régulier aux entraînements ñëw di def la nga xamante ni tey loolu la ñuy xaar ci ñoom. d'accord mais état physique Lac Rose bi est-ce que préparé woon ko yomb na par rapport ak Quench gis nañ ne am na différence ndax am na doole ba ba tey dafa indi woon démb dafa indi woon kanam boo xamante ni que ni damay bëri si force damay am ndam. Zéro. xam nga zéro. Lac Rose il était à zéro. Zéro. Mais c'était pas un problème. Pourquoi c'était pas un problème mooy moom ci boppam dafa bëgg. moom ci boppam il avait envie xam nga tey bu ñu toogee ba ne la damay signer contrat. Père Moustapha Guèye dañuy signer contrat pour wax la ni li may wax ni je l'assume. bu ngeen ma doon rey sax damay je préfère dès que di dellu ginnaaw. Et Lac Rose moi je te félicite hein. Tu es un homme. Pacte la def c'est un homme et c'est la parole qui fait l'homme. Mais lu entraînement yi métti demain il est là. pour wax la ni premier jour entraînement yi parce que moom ak Serigne Ndiaye dañ leen doon samp. Ça veut dire que ni tous les jours ñoom ñaar kenn ku ci nekk di nga bëree 25 minutes tous les jours nag te 25 minutes yi attends je vais te faire un dessin. Par exemple sër kii bu sampoo Lac Rose bu ñu ko sampee dafay am Serigne Ndiaye 3 minutes tak xam nga Serigne Ndiaye bu pareek yow 3 minutes est-ce que di nga amati njëriñ. Gis nga bu pareek Serigne Ndiaye dafay tëdd mel ni ku naan poson. Mais bu ñu ko fekkee ci suuf ay coup de pied moo koy yëkkati jógal kërti ay mu jóg ñu jël Pape Ndoye teg ko te attends charme bi dans l'histoire Lac Rose bu sonnoon ba dee boo tegee Pape Ndoye ci kanamam mu nekkaat beneen nit ay frère la ñu de mais y a quelque chose boo xam te ni tey Lac Rose du ko may Pape Ndoye dafay mel ni du kii moom moo sonnoon en fait 3 minutes plein avec Pape Ndoye parce que Pape Ndoye aussi bu ñëwee jàkkaarloog Lac Rose dafay mel ni benn ñebbe ci benn cin moom moo gën a bëgg Lac Rose ñëpp te du ko yërëm ci dara pour wax la bu ñu paree loolu nag c'est pas pour rien ñu naan bandi 40 ans du xam nga bandi 40 ans non yow nag yow foo nekk yow loo xewle fan ma bandi 40 ans nga ni xamuloo ko jéemuloo xam mooy kan. Mais non arrête s'il te plaît. Non bandi 40 ans waa làmb xam nañ ko man je l'ai découvert il y a pas longtemps depuis drapeau chef de l'État bi ma ñëw fekk ko Fass mais c'est un gosse il est terrible. Oh lool. waaw moom dafa mat turam après bandi 40 ans ñëw. Mais du ñu may Lac Rose jàmm c'est que lépp teg gi la barti après tu en découvres comme quoi que ni Fass ba mu daj. Lac Rose mooy mbër bi fa dàq bëri. Fass ba mu daj. Fass rek bii nii Lac Rose mooy mbër bi parce que li mu daj ci gars yi te gars yi même en difficulté ils ont du mal avec lui donc pour wax la ni kii bëggoon na li mu doon def te bu paree loolu y avait un autre travail derrière boo xamante ni tey moom lay def en dehors de contact yi pour te dire que ni liggéey bi dañ ko doon panaché ça veut dire que ni dafay am jour yoo xamante ni tey liggéeyu xeex bi. Plein pot dafay am jour boo xamante ni nag on va allier les deux bu paree contact ñu jël ko fii encore ça veut dire que ni au niveau du dorsal rythmé parce que dafa amoon un problème de synchronisation mooy tak def dóor droit pour que ni épaule yi bii mën a dem bii mën a ñëw du dëgg donc pour te dire que ni tous les jours bu paree contact pour te dire que ni il a 7 rounds de 3 minutes dorsal sans répit. Avec une récupération de 1 minute et la récupération c'est du gainage 7 le lendemain ça veut dire que le travail physique aussi bi ñuy def ak contact bi tamit ñu ngi koy wàññee par contre là il aura 12 rounds de 3 minutes
une bi repos sur gainage après nag la beneen liggéey bi ci topp wax la pour wala nag liggéey bi du woon ay caaxaan donc le gosse lui-même bi ñu toogee première semaine bi ñun xam nañ li xew làmbame day ñëw ne père biig nelaw ma ne ko c'est normal parce que doo nelaw parce que ma ne ko avec le rythme de travail bi ñuy def nii c'est normal que boo ñibbee que ton corps soit excité parce que jusqu'à présent amaguloo capacité récupération boo xam ni tey tu peux digérer très rapidement liggéey bi ngay def mais tu vas voir d'ici 10-15 jours ma ne ko à partir de là-bas tu vas sentir liggéey bi nga doon def lii lan la. am na solo mais beneen mooy en tant que coach état physique ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla noo gisee. déplorable. waaw Fils de Balla il doit être mieux que ça lu mu def nag xaw ma comment il s'est préparé je sais pas mais juste en tant qu'un technicien pour wax la fan la ñu définir Fils de Balla keroog biñ ko gisee muy def di def répéter bàkkoom là tout de suite on a su dans quel état il était Fils de Balla. comme ngeen ko gisee foofu rek ngeen xam état physique. mais oui bien sûr bu ñu gisee foofu rek on a xam nañ ni kii tey fii la physiquement fii la toll. ça veut dire que ni li des dafa bëri. physiquement on sait que ni tey Fils de Balla li mu dese bëri na. que ni Lac Rose li mu ko rawee dafa bëri. fuuf du ci après xam nga les capacités physiques bu nit yëngatoo rek nekk en mouvement di nga xam kii physiquement li nekk ci moom tu peux à peu près. te des fois du loo xamante ni luy réer la en fait. waaw ça veut dire que ni nag tey xëy na liggéey ba mu waroon def derrière il l'a pas fait j'étais pas là mais il l'a pas fait mais Fils de Balla il devait être mieux que ça. Pourquoi je dis mieux que ça parce que Fils de Balla sama fils la ah moi je l'aime bien Fils de Balla sama fils la te dañuy déggante aussi téléphone. nit ku baax la il est correct moi je l'aime bien Fils de Balla mais tey man conseil bi may jox Fils de Balla mooy nit da ngay am kilifa sa kilifa bu la doon rey sax sa kilifa la digganteem ak Balla Gaye je pense que ni nit warul mën a xaj seen diggante ñoom ñaar Balla Gaye kilifa la ci làmb Balla Gaye tey moom mooy seen kilifa ñoom ñëpp tey yàlla am na lu mu ko may mooy que ni yàlla def na Balla Gaye ci carrière am def na lu mbër dul def ci làmb donc képp koo xam ne yaa ngi ci ginnaaw Balla Gaye rek da nga ko war a tarbiyu kuy tarbiyu nag sa kilifa doo ci wut lu la neex ak lu la naqari lu mu la def même bu la neexul dana neex parce que sa kilifa la te bul déglu doomu aadama Pierre Paul Jacques koo xam ne dina mën a dox ci dëkkam parce que li ma lay wax nag lu ma leer nañ lu ma wax lu c'est vérifié koo xam ne je sais que ni tey Balla Gaye il te porte dans son cœur moi je sais très bien parce que nekk na ak Balla Gaye xam naa li muy daj ci bis de Balla ak yéene bi mu ko am. kon préparation Balla Gaye daf ko xaw a manqué. je ne sais mënu ma la wax de xaw ma ndax manqué na ko man de ko gis de toutes les façons je sais que ni digganteem ak Balla Gaye boo xoolee nekkul woon loo xamante ni tey lu ratax la woon dégg nga coow li mais man bi coow li amee j'ai essayé de le joindre je l'ai pas eu du dëgg mais dama ne woon bu événement yi yàllee dinaa ko ne fils reviens à la raison du dëgg te aussi Pape Mama ma ngi koy nuyu bu baax parce que nit la koo xamante ni ku baax la te vraiment tamit bi ñu gisantee ne naa ko doxal ci jàmm ak salaam ci sa diggante booy ñu nekk benn du dëgg te vraiment il a fait ba nga gis que ni lépp lu mu mën pour que waa Géejawaay ànd nekk benn mi ngi koy amul xàjj ak seen nag Géejawaay laax yëpp laax amul ci xàjj ak seen waaw ñëpp la boole yemale ban pour te dire que ni di yàq tempsam di yàq alalam pour ñu nekk benn donc je pense que ni nit ku mel noonu dafa baax ci gox te mama waa Géejawaay war nañ koo gën a delloo njukkal jox ko cër parce que c'est quelqu'un boo xamante ni vraiment il représente beaucoup de choses ci Géejawaay xale la te dafa bëgg la jeunesse dafa bëgg les sportifs donc nit bu gox bu amee ci nekk bu amee gox ku mel noonu moi je pense que ni c'est bénéfique pour gox boobu donc dara warul leen nag lu dul ànd nekk benn boole seen doole ñu xam ne bu ñu boolee seen doole ñu ànd rien n'est impossible ci làmb ci mais ci combat bi est-ce que Lac Rose ban erreur la ci def ndax gis nañu combat bi ni mu débuté bëri nañ 25 minutes mais 25 minutes yi est-ce que xaaru nga ci match nul. Si on revient un peu en arrière dama lay wax ne la bi ma keroog dama leen ne leen jouru combat bi Lac Rose moo ko teree neex xam nga bi ma nee Lac Rose a ko teree neex mooy que ni tey on savait que ni tey buñ doon bëri 1 heure de temps Fils de Balla mënul déranger Lac Rose. état bi mu yor parce que Lac Rose tey il s'est même donné un peu de limite
ce qu'il fallait pas parce que combat bi du combat consigne de keroog bi dañu entraîné ba mu yàgg ñu gis c'est à Lac Rose ma ni leen mu ne ma man leen combat bi du combat consigne tey il faut laisser Lac Rose en personne prendre ses responsabilités assumer li mu doon parce que loolu tey moom mooy secret làmb ji kii boo ko joxee consigne da nga koy sonal il faut qu'on laisse Lac Rose qui reprendre ses habitudes qu'il avait avant. mais dégg nañ fi sa Balla mu ne Lac Rose mu nangu ta bëri mu attaqué moo fi. est-ce que Lac Rose arrière na centimètre est-ce que Lac Rose arrière na ci combat bi attention ah Lac Rose arrièreul li ñu naan arrièreul benn yota parce que lépp lu ba Fils de Balla bax rek dana ko dégg da koy ñeer. combat bi du ñu comme li may wax nii ci ñoom ñaar la mais xamoon nañ ni c'était possible parce que lu tax techniquement ñoom ñaar dañu bokk bëre ñoom ñaar dañuy jàpp ñu xaw a bokk bëre dañuy jàpp bokk tamit jongle mais am feem bu Fils de Balla am te Lac Rose yorewul feem mais par contre bi may naan fattal foofu c'était parce que dañu liggéey sur les forts de Fils de Balla parce que Fils de Balla boo xam ne bu jàppee nii c'est un technicien bu jàppee ci ni muy jàppee nii am na rotation bu muy def tak rek dóor tak bu ko dóoree nii dak bu fekkente ni da nga yëngu fa lay defee jargandaloo def rotation bi wër ndoom bu bëri mais par contre bi mu ko defee Lac Rose bougé wul mètre jàllul parce que pour te dire que ni loolu préparé nañ ci Lac Rose innocemment même sans pour autant moom mu xam ni boobu ñun foofu lañ jëm. beneen bi mooy ba Fils de Balla tamit bu jàppee la muy def mooy daf lay jéem a baajee tak bu wëccee jéem a jëm côté bi nga defe ni fii la jëm wala tànk bi moo ko def fekk ni pied droit bale moo koy intéressé pour kal. D'accord. ñun xam nañ loolu ça veut dire que ni tey bi ñuy samp Lac Rose Serigne Ndiaye dañ koy naan yow defal ñu lii defal ñu nii Pam Doy yow defal ñu lii Bandi 40 ans yow defal ñu lii mais amul kenn koo xam ne tey réussir nga ko ci Lac Rose ñun déjà kon côté boobu ñun xamoon nañ ni amuñu ci dara nag lu ñuy craindre moo tax man la fàttal ma foofu. donc bi ngeen déggee Fass aussi ne am na 2 jours yoo xamante ni 2 jours yu huis clos la woon c'était nag réellement nag léegi pour définir le jour J le stratégie xool Lac Rose naka lay affronter Fils de Balla réellement à l'abri des regards et tout ça parce que c'était important xam nañ ni liggéey na ko ba pare mais là il fallait que Kati tey génne li nga xamante ni nag tey loolu lañ doon liggéey pour que Lac Rose ci boppam sax xam ni li tax ñuy def lii c'était par rapport à ça. D'accord. Quel adversaire pour Lac Rose? tey làmb ubbeeku na ci Lac Rose comme wax la ni rek il avait du pain sur la planche mais. tey ñëpp xam nañ ni Lac Rose ba ñu gisoon contre Quench ça lui a servi de leçon moom ci boppam je pense que ba mu fa jógee jàng na ni tey daanu na te li ko daaneel ce n'est rien d'autre que dafa sonn bàyyi te li ko xañoon mooy rek ni tey beru benn côté am di entraîner yaakaar na mi ngi entraîner te fekk ni lu yàlla xam doy na et la conseiller képp kuy mbër nga dellu ci sa écurie looy def ko sa écurie entraînement écurie ngeen déglu seen coach yi parce que mbër bëre dellu di bëre public yi sax dañ lay liggéeyloo parce que boo ñëwee gis public yi am na yenn yoo xam ne boo ko waroon def sax doo ko def donc ça veut dire que ni c'est un plus pour ñoom donc il faut gars yi dellu si waat loolu bàyyi les ténors là les leaders il faut que ñu bàyyi naan ay damay beru di entraîner damay làqatu di entraîner loo làqatu nit ñi xam nañ yaay kan du dëgg donc tey boo ñëwee nga liggéey lu wér nit ku lay seetaan tous les jours nga jàppante bés boo taxawee li nga bëgg a def kenn mënu laa tere nga def ko parce que dafa nekk ci yow donc il faut gars yi delloo si waat xel yi pour wax ni le sport dañ ko war a dund bégal amateurs yi bégal supporters yi mais lépp ci école yi ak ci écurie yi la nekk.